mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot juróom jàpp juróom-benni waxtu tey jii ñu ngi ci am mbégte baax dalal ci Mohamadou Ndiaye Mohamed Ndiaye nag moom ñu ngi ko gën a xamee ci Mama Ndiaye di doomu Jolof fekk baax ci fi nga xam ne moom mooy Boulal di entrepreneur ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci tollaa bi di chargé de mission tamit bi nga xam ne bii ni ki rek alxames la ko ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye daal di koy dëggal ci aw kayit kon monsieur Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. Auzubillahi mina sheytaani rajim gannaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi yëkkati sama kàddu di nuyu képp kuy jolof-jolof moo xam foo féete nga ci Jolof wala Dakar wala ci diaspora bi di la nuyu di la remercier. alors bu ne Mamadou Ndiaye Jolof xamuñ ko da nga ko nangu. loolu xam naa ne du ma ko nangu ndax ku dem Boulal boo ma laajtee boo ne benn ñaar da nga tudd Mama Ndiaye ndax Mama Ndiaye Boulal la fekk baax lu mu am Boulal la ko def Boulal aussi lépp lu ñu xewle lu ñu yëkkati muy diine muy wàllu diine muy jeunesse bi mag ñeeg ñëpp lépp lu ñu yëkkati seen xel dana dem ci man ndax xam nañ ne man dama bëgg Boulal ak itam Jolof d'une manière générale. alors xam naa ne bu ñu nee Mamadou Ndiaye Mama Ndiaye bi daal xam naa ne bu ñu la doon seet jaaree ci tur woowu moom la ñuy gën a yomb laa gis xaw ma lu tax nag. waaw tur boobu nag Mama Ndiaye bi dafa sori ndax man dama nekk man maay sama taawu yaay je suis issu d'une famille polygame sama yaay daal bi mu njëkkee feeñ gars yi tuddee Mouhamadou moo def diminutif pour xam naa daal di ma neexal tuddee def ci moom bi moom mu ci law bari na ñu dëkk Jolof wala ñu ma xam sax xamuñ ne man Mouhamadou laa tudd Mama Ndiaye ji rek la ñuy wax lii moo waral tur bi. alors tur yi dem ba lang. tur yu dem ba lang. alors mais Mouhamadou Ndiaye également jolof xëy na bëri xëy na sun maas gi ndaw ñi ñoo ko xamul rek mais jaar nga Linguère Sembak fu bëri jaar nga fa laata ngay ñëw du ma ne lang Ndakaaru sax mais en tout cas fi nga jaar tey ci ñu la doon gën a bëgg a xam tey ci li nga xam ne moom mooy wàllu njàng mi ci département Linguère laata ngay ñëw Ndakaaru. njàng bi moom jaar naa fépp fii jolof yi di jaar parce que ñun su à l'époque da ngay am entrée en sixième yóbbu la Linguère bi ma demee Linguère fa laa amee sama entrée en sixième. yàgg na kon Ndiaye. yàggul parce que jëmm ji moom xam naa at yi matewu ko xam naa moo tax gars yi di kii yu bari dañuy defe ne xam naa ne mag la noonu fekk mag gi sax dëgg la am na waaye jëmm ji daal xam naa ne at yi matewu ko. donc bu ma fa jógee am fa BFM dem lycée Malick Sall def fa bac mu jógee ñëw fii Dakar dem IAFP def BEP comptabilité jógee fa nag commencé liggéey naa Sonatel 10 ans mu jógee Sonatel 10 ans jaar benn société bu ñuy wax Ar-Rahma wal Baraka mu jógee Ar-Rahma wal Baraka mu ubbi sama yëfu bopp nekk entrepreneur commencé liggéeyal sama bopp d'ailleurs réalisation yu bari fii ci Dakar ak li ko wër bokk naa ñu ko def rawatina aéroport Diass bi ngay dégg pour le tirer maa def yu bari catering bi maa ko tabax extra alors bi ma defee noonu ma bàyyiwaat ñëw nekk NCA assurance ubbi fi benn agence def ma seen directeur d'agence au niveau de Pikine ma jógewaat fa les Indiens jël ma pour comme genre comptable ma nekk ak ñoom mooy waa Snec India walla jógee nag encore ñëwaat nag pour liggéeyal sama bopp ba yàlla dogal tey fi ma wax ak yéen ñi Aly Ngouille jox ma cër bu rëy def ma chargé de mission. alors oui Mouhamadou Ndiaye alors tey jii comptabilité également jàng nga ko mbirum entrepreneur mais avant ñuy yegg ci foofu également ku ne Mouhamadou Ndiaye tamit sa xel day dem ci diggante moo kilifa diine yi ba ci Touba gis nga xew-xew yi nga xam ne yaa ngi ko doon def Boulal yaa ngi koy def sax xam naa ne da nga ko gën a yaatal parce que ba ngay door xëy na am na ñoo ko jagleeloon say waajur ñoom seen léegi nga jagleel ko li nga xam ne mooy dëkk bi yëpp lan ma waral sa diggante kilifa diine yi. laaj boobu nag dana ma neex ndax man. ñu ma xamuloon sax bu njëkk dañoo defoon Mbàkke laa sant ndax Mbàkke rek laa doon àndal lu ko waral mooy sëñ Modou Moustapha Falilou mooy sëñ Modou Boussa Dieng moo def ci man lépp moo ma yar fay sama formation bi ma doon wax ci njëlbeen moo ko fay defal ma lépp lu nit di def sëñ Modou Boussa Dieng defal ma ko ma jaxasoo njabootam ak njabootu Sëriñ Fallou di manière générale ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. te loolu fu mu jógee. parce que dafa am benn doomu sëñ Modou ku ñuy wax sëñ Maam Mor xam ne maa moom ñoo nekkoon Louga di jàng mu am bés muy dem Touba
na ma su ma sañoon daal ñu ànd dem fa passer fa vacances ma ànd ak moom dem Touba bi ñu demee mu présenté ma sëñ bi sëñ Modou Bousso Dieng mu nuyonteeg moom ma nuyonteeg moom ba pare nag mu laaj ma dama foo dëkk man ko man jolof-jolof laa mu ne yow nag su ma sañoon fii ngay nekk ci kër gi parce que daal bëgg naa nga ànd ak sëñ Mamour yow nekk murit ci gàttal daal loolu indi kii bi ma ànd ak ñoom nag ànd bu rafet ñu bëgg ma lu ma xewle mbàkke yi kenn du des alors ci léegi li nga tudd léegi sama xew-xew bu may def Jolof parce que man sama baay bi mu fi jógee bàyyi na fi doom yu bari waaye bi mu demee ba nga xam ne ëpp ci ko yóbbu damaa woo na ma bari naay doom waaye man njort naa ne yow bu mu fi jógee da nga ma ñaanal loolu nag ma def ko sas na at mu jot naa ko wàcceel ay kaamir di ko ci ñaanal woo Jolof gépp at mu jot it waa Touba ñëpp ñooy ñëw bay seen soxla yéen donc man Jolof di ma jàngale kaamir di ma jàngale xasaay Sëriñ Tuubaa ba ngoon jot kaamir yi sax bañ nañ ko ba ñi koy jàng daara yi sëñ Modou Bousso Dieng yi nekk Sam Yabal ñooy ñëw jàng ci kaamir yi pour montrer que ne ñoom vraiment seen taxawaay ci man affaire bi nag dafa dem ba mujj sax léegi dafa ëpp doole gars yi dañu far def ak ngan nag far waaye loolu yëpp tawfeex la ndax loolu laa doon ñaan yàlla tam. bu dee mbirum comptabilité également mbirum entrepreneuriat lan moo ci xiirtal Mouhamadou Ndiaye. waaw xiirtal bi mooy xam nga man tout au début dama bëggoon a def nekk fonctionnaire comme ñëpp di fayee ko def waaye man comme yàlla dafa dogal ma bokk ci famille boo xam ne dafa une famille nombreuse ba pare ñu xawoon néew doole mu bokk ci yaakaar yi te la ma doon jot as néew daanaka day tax soxla yi ci bari du ma ci mën a taxaw te it ñun Jolof léeg-léeg dana gis nga xëyee ko dem ak ñëw rek soxla bu nekk ñu gaar la ko te fekk yow doo ko mën waaye nag doo ko mën a extérioriser wala doo leen ko mën a wax doo ko mën a gàntu alors ma dem ba mu yàgg nag ma am bunt maak sama benn xarit boo xam ne doomu sëñ Modou Bousso Dieng la ki may wax nii ñu ànd maak moom di liggéey ba mu teg ma ci yoonu entrepreneuriat lii moom ma dugal ci entrepreneuriat ma dem ci nag daal ba liggéey ci di liggéey sama bopp loolu daal moo taxoon ma ci gàttal ma dugg ci. alors oui xam naa dana ñëw ci Boulal ak taxawaay bi nga xam ne bi am nga ko ci waaye tamit yow sa bopp tamit yow yaay njiital mouvement bi nga xam ne moom la ñu duppee Jolof vision développement tey nga jiite tamit kuréel goo xam ne gi mboolem doomu Jolof yi nga xam ne ñu ngi ci banlieue bi ñoom nga ànd ak le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mais politiquement tamit buñ ne xamuñ la si Jolof ci wàllu politique yi ndax loolu tamit bu boobaa da ngay wax ne lu mën a nekk la wala. waaw xamaguñu ma ci politique bi waaye xam nga loolu yëpp lu ko waral mooy man dama laa wax ci njëlbeen na murit laa te murit dafa am nu muy doxee ci léppam nag alors Aly Ngouille Ndiaye ku ma xamee ma ak moom ndax day sama xarit bu yàgg nit boo ànd ak moom ñaar fukki at kooku sa xarit la. ah dañuy bay léegi ba mbiri neex rek ñu ne sama xarit la de. waaw non man moom la preuve mooy man bi may takk soxna y a de cela 19 ans moo ko ñaan si fii à Pikine kooku kon xam nga ne ministre boolewuñu alors ñuy wax ci yu bari yu jëflante yu bari mu amit fu mu ma teg alors bi loolu kii muy politique ma ne nag Aly moom fu mu dugg lu nekk ma dugg ci jàppale ko. ba ñu ko ba mouvement bi nga xam ne mooy Jolof vision développement nga xam ne yaatal nañ ko bien sûr nga xam ne ça concerne tous les ressources Jolof mais en général kuy adhéré dañ lay wax ne Jolof yuy jàppale Aly Ngouille leen parce que nëbbatuwuñ ci. C'est un mouvement qui regroupe tous les ressources Jolof derrière le ministre Aly Ngouille Ndiaye. xëy na li ci jaaxal nit ñi rek Mouhamadou Ndiaye mooy yaa ngi fii ci Pikine yaa ngi ci banlieue bi bëgg wax développement Jolof xam naa dana xaw a doy waar de. waaw le développement déjà man ni ma ko concevoir dafa nekk affaire boo xam ne dama koy xalaat jéem ko matérialiser mais boo koy matérialiser aussi sur le terrain ko matérialiser c'est-à-dire au Jolof par exemple ñu dañuy toog fii le mouvement xalaat. vraiment Jolof tey par exemple il y a de cela 1 an toog nañ fii ba mu yàgg ñu ne Jolof vraiment moustiquaire manqué na fa ñu dajale suñu moustiquaire dajale suñu ay dërëm ak ñaar dërëm dem yóbbu ko fa chaque année aussi damay gaare fii un bus ku dëkk Jolof koo xam ne mosoo dem Jolof te sa parent dëkk Jolof nga bëgg Jolof nga ñëw yéeg chaque année ñu dem Jolof on fait là-bas 3 jours buñ demee di waxtaan ak waa Jolof suñuy dërëm ak suñuy tànk ñu yóbbaale ko buñ demee dimbale ko waa Jolof nii daal la mouvement bi doxee donc le développement n'est pas un vain mot parce que dañu koy concevoir dem matérialiser ko sur le terrain c'est-à-dire au niveau du Jolof. alors loolu nga yaakaar ne moom la mouvement bi defagum boobaak léegi daanaka ñetti at wala lu ko ëpp nga may waxi biche ak ñoom seen yooyu loolu néewut. non néewut parce que dama ko wax noonu rek dama ko tudd dama bokk ci li ma tudd rek
waaye am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy def ci suuf ci mel ne woddu ay jàkka bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo njëkk indi ay rajo ci jumaa ji nga xam ne ñoo Bulal maa indi rajo yi maa ko wottu indi rajo yi bokk naa ci ñi nga xam ne union pour le développement de Bulal fu mu yem man mii la parce que maa moom sama xarit yàlla gën a ko àdduna mu yor lu bari at mu jot mu jox ma li nga xam ne moom lañ ko defaree IDP ak yeneen am loo xam ne sax du ma ko bëgg a wax ndax day am lu muy nuru te it boo demoon Bulal tey tànt fa sa micro ñenn yi dañ la wax. waaw Bulal ñu ngi lay déglu. waaw Bulal dañ ma déglu parce que ñu ngi xam nañ ne sama taxawaay ci biir Bulal donc daal ci gàttal am loo xam ne bëgguma ko wax defar ko sama mbokk bari taxaw ci rajo di ko wax daal gënaluma. en tout cas tudd nga waa Bulal mais laata ñuy def émission bi en tout cas waa Bulal yu bëri nee nañu Mouhamadou Ndiaye dootu ne fa la fekk baax kenn ëppale wu ko fa waaye taxawaay bi dafa des ci wàllu développement bi am nga foo fare c'est vrai que jël dajut suuf waaye am na ci yoo xam ne xëy na moo xam ci ndaw yi commune beeg jafe-jafe yi nga xam ne xëy na mën na faa am loolu lépp lan moo ci war a nekk taxawaayu Mouhamadou Ndiaye. waaw di ci waxtaan ak pour être vraiment très court di ci waxtaan ak le ministre Aly Ngouille parce que nous notre mouvement yàggu googu parce que un mouvement boo xam ne dafa am 3 ans jëm 4 donc c'est un mouvement qui est vraiment à l'état embryonnaire et mouvement bi li koy doxal mooy ay cotisation bonne volonté ak itam léeg-léeg am ay personnalité yi ci nekk génn seen xaalis def ci donc ce mouvement bi noonu lay doxee ce qui fait que nag du am doole pour mën a dimbale carrément mais nag yàlla baax na am na ay mébét yoo xam ne ñu ngi koy nas ak di ci jéem naa balaa yàgg incha allah dana am yu feeñ parce que daal bëgg nañu daal du gën a dugal su loxo ci développement jolof yi de manière générale ak waa Bulal. oui politique dëgg-dëgg lan moo la ci dugal nga bañoon rek yam xëy na say yëngu-yëngu yoo xam ni jëm na ci mbirum entrepreneuriat ak yeneen. politique bi moom pour gàttal Aly Ngouille mu ci dugal Aly Ngouille Ndiaye Diour bi muy voté bi muy def 2e tour keroog. 2012 donc. 2012 bi muy def 2e tour. oto yi ko yóbbu maa ko man la ko chargé ma dem wutali ko mu war a jóge Dakar ce jour là dem meeting yi Déali ñu tase fii ci pont Grand Yoff bi mu yóbbul koy oto. moo ko yóbbulee oto yi yàlla dogal mu gagné ñu mu félicité ko. ak itam mu nekkoon sama xarit balaa loolu xew ma gis it taxawaayam ci biir Jolof ma am ci moom yaakaar man na kat léegi nii nous n'avons plus le droit de croiser les bras. nañ dem jàppale Aly ànd ak moom parce que luy suqal Jolof rek ci lay xëy ci lay gont man lii moo ma dugal ci politique Aly Ngouille ci gàttal daal moo ma dugal ci politique. alors mais sa fief boo ko doon def tey parce que ku ne Mouhamadou Ndiaye sa xel mën a dem ci banlieue bu Dakar bi yëpp mais en tout cas sa xel tey mën a dem ci Bulal fan mooy fiefu Mouhamadou Ndiaye. bon fief bi moom c'est. na xam naa Bulal nag moom xëy na moom nga sote ko ndax dafa xaw a métti ci yow de. déedéet Bulal méttu ci man. Bulal moom lu ma fa bëgg lu nekk ci man lay des ci gàttal. Bulal moom lu ma fa bëgg lu nekk ci man lay des. parce que waa fi jaar lépp te gisuñ ci sa taxawaay ci ay élection donte ne xëy na at yi demeewul noonu waaye nag daanaka kuy juróom fukki atam di bëgg rafet wax dëgg yàlla war nañ la mën a gis ne wane sa bëgg-bëgg lan nga bëgg ci wàllu politique bi ci Bulal. waaw Bulal moom man pour le moment nii fi may waxee yow je suis pour le développement de Bulal. ci bépp acteur boo xam ne day yëngu ci développement ma fexe la xirtal ba nga investir au niveau de Bulal jàppale les jeunes jàppale jigéen ñi jàppale mag man lii rek mooy sama wallaahi lazim tey lu ma am ci àdduna Bulal ma ko gënal fu ma gis it nit ñi di yóbbu man su ma sañoon Bulal laa yóbbu ñëpp xam nañ ko ci man ci noonu laay doxee ak itam daal xam naa ne ci kanam dana gën a leer daal mais fi mu nekk nii man développement Bulal moo ma soxal ci laay xëy. ci bokk na ci ñi nga xam ne maîtriser nañ dëgg-dëgg commune bu Bulal ak ni muy doxee ak li ko war a mën a yokk dëgg-dëgg. oui maîtriser naa loolu Bulal xam naa ko bu baax a baax Bulal fa laa juddoo fa laa yaroo depuis il se passe du ma toog 1 mois yoo xam ne dew ma Bulal te su ma demee Bulal damay jaxasoo nit ñi damay jaxasoo paa yi dem ak ñoom ci jumaa yi di waxtaan ak ñoom. tas ak les jeunes pas plus tard que bu muy jógee Bulal léegi 10 jours la mat maa ngi woon ak les enseignants ressortissants étudiants yi ñi ngi ma doon woo ñoom ñoo nekkoon fii ñu doon def ay manifestation fan yi femmes yi également ñi ngi ma doon solliciter seen ay activités yu ñu doon def à Bulal donc daal Bulal bu ma demee amu frontière ak kenn damay waxtaan ak ñoom amuma kenn xaar ma yàlla ñu nekk nit ñi ma bëgg la preuve chaque année final bi may defal parrain Bulal gépp ñuy mobiliser ñëw ak yeneen case des tout petits bi man maa nekkoon parrain bi lu ci bëri daal man bu ñu ko yëkkatee seen xel dem ci man loolu nag dama leen ci gërëm sant ci yàlla ndax Bulal man ëpp ma fa juddu ëpp ma fa xaalis ëpp ma fa lenn te it
lu yëkkati xalaat la donc loolu sant yàlla. alors mais tey bu dee ba def le chargé de mission moom le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne ni ki alxames rek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la ko def ba nga jot saw kayit bu koy mandargaal bu boobaa lan nga nar a féggoo wala c'est vrai que féggoo woon ngeen mais lan la gën a na yokk seen ab ànd. li mu gën a mën a yokk ànd bi mooy déjà man danaa gën a mën a liggéey ci banlieue bi parce que déjà fu ma dem léegi dañu xool beneen bët dañuy wax kii kat chargé de mission Aly la. mais Mouhamadou tey booy wax ngay wax banlieue chaque fois dañ naan parce que banlieue nga maîtriser banlieue nga ami nit mais bulal da nga koy mbubboo rek fa nga cosaanoo mais daanaka bëri fa ay yëngu-yëngu. si bulal bàyyi naa fa ay yëngu-yëngu trop sax. lu tax nga koy sauter chaque fois di wax banlieue bi. damaa commencé fii jëm foofu rek nee naa la bulal moom laa am la géewal bi daan wax moo ma dal ci bulal yàpp kat benn cafka laa am jox na ko ñeex man bulal laa am la ma sama lépp jox naa ko bulal. waaye nag dafa tolloo nag man banlieue bi nag dama fay liggéey 3 ans ou 4 ans man liggéey bi dem ba jeeb bi nag il faut ma koy suuxat nag di ci dem parce que nag mënumaa yow mooy waa Jolof yi ne nga banlieue ma woo leen ne ñëw leen ñuy réunion guddi di réunion bëccëg ba affaire dem bay dugg 4e année aussi du ma xëy jëngu ci loolu pour suuxat association bi. alors mais naka la nit ñi mën a comprendre li nga xam ne lii moom mooy association bi nit yi ñi nga xam ne ñooy doomu jolof-jolof yi doon naa ko wax léegi laata ñuy door xam naa ne ñi ëpp ci jolof-jolof yi ñu ngi ci banlieue bi fi li ñu dund tey jii boo ne xëy na ku bëggut a soutenir Aly Ngouille Ndiaye doo bokk ci mouvement bi bu boobaa am nga ñoo génne. waaw xam nga àdduna man dama am nu may doxee man moom damay ragal péete day xëcc wërsëg. man moom ku ma gis may dem ci Aly laay jóg ci lay waaje ci lay wàlle mouvement bi bi ma koy taxawal man ak sama ñetti moroom wala ñeent ñu ko taxawal fii ci école 2 bi ñu koy taxawal boobu temps lu ñu inspiré mooy dafa am ay vacances gouvernementales ñu toog di naan attaaya ñu gis Aly dem Europe ci diaspora bi di dajale jolof-jolof yi gars yi ne ministre comme mi ngi dem bay à l'étranger di dajale jolof-jolof yi ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci banlieue bi aussi nañ leen fexe dajale jolof-jolof yi waaye ci turu Aly Ngouille man leen Aly de lépp lu koy nit di defal man la koy defal léegi ànd naag yéen nañ leen commencé recense ñu commencé recense di wër jolof-jolof yi benn par dem ba taxawal bureau gars yi na ma yaay coordonnateur par ma président. alors mais certainement dana am ñoo xam ne danañ ñëw ba ne dañu bëgg a bokk ci mouvement bi ñu ne kan moo jiite ñu ne Aly Ngouille ñu génn seen loxo. waaw léeg-léeg dana am waaye it raar na ndax Aly taxawaayam ci biir jolof tey fi mu nekk nii booy xool 90% yëpp bëgg nañ ko ndax Aly bu la xama sabar la jolof lay lay taxawal. 90% ba lan mooy sa baromètre fan nga ko nattee fan nga ko xayma ba xam loolu. parce que dama xamoon jolof bu yàgg xam jolof avant muy nekk ci loxol Aly Ngouille xam jolof bi nekk ci loxol Aly Ngouille fekk lu bari fekk ñi fa jaar ñëpp gis Aly taxawaayam pas plus tard que 2 semaines dem naa Linguère gis naa Linguère fa laa jàngee wala def 6e ba 3e gis Linguère Aly dama ko soppee xar kanam ak jolof gépp Aly ni mu fay taxawee. état bee ko soppi wala Aly ko soppi. Aly ko soppi ndax état bi Aly la ndax Aly keroog bi muy seeyal mouvement bi boo koy xool. mouvement pour la renaissance du Jolof. ba mu koy seeyal ci biir APR jiitul intérêt boppam ay intérêt Jolof la wax Macky Sall ndax su ma la jàppalee kat nii nga may defalee Jolof lii nga may defal Jolof lii nga may Jolof Macky Sall nangul ko ko. ku jël gan naan Jolof dafa dee ba mu naan mouvement pour la renaissance du Jolof jël mouvement seeyal ko kon kay gën naa rey Jolof. non gënta rey Jolof ndax Jolof fi mu nekk nii tey boo fa demee xam ne. kon maanaam d'accord taxaw la ni mais gëmu ko woon mouvement bi. si gëm na ko waaye boo fekkee da ngaa yor mouvement ki def ko toll ne président ñëw vers toi li ngay mën mooy dem wuyu ko bu ko wuyoo it wax ko yóbbu ma fii wax ma ko wal ko waxuma fal ma lii daf ne ko su ma lay jàppalee ba nga gañee damay bëgg nga jàppale ma suqali Jolof. Macky Sall it ba mu gañee it gis nga Jolof tey ku fa dem te amit bët xamoon Jolof bu yàgg PDC bi nga xool ko xool les pistes xool forage yi xool centre de daara xool extra mun maa lim loolu ay réalisation yoo xam ne Aly moo ko indi Jolof ànd ceeg le président Macky Sall. alors fi nga njëkk defee constat bi mooy ne même ci banlieue bu Ndakaaru am na ñoo xam ne ñii comme dëgg rek moo la yàq am na ñoo xam ne ànduñu ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye te di ànd ak nit également di ko wax dëgg ci la de Mouhamadou. waaw Aly moom kuy ànd ak moom sax noonu lay defee ndax parce que moom noonu lay doxee moom booy ànd ak moom da nga koy wax li nga xalaat mu lay wax li mu xalaat noonu lay doxee. unanimité rek amul fenn Aly yonent bi ko gën amuloon unanimité yàlla mi ñu sàkk nekk suñu borom
amul unanimité. alors mais lan la ñuy avancé ñooñu nga xam ne dañuy bëgg a ñëw bu ne Aly Ngouille Ndiaye ñu delluwaat gannaaw du ñàkk ne da nga leen wax gannaaw moo leen métti ci kilifa gi. non ñooñu dañoo comprendre wut rek xam nga dañoo comprendre wut ak itam am ay yàq-yàq yu xew foofu léeg-léeg. ci biir Jolof wala ci banlieue bi. ci biir Jolof mais yàq-yàq kay bu amee xëy na moom la wala ci kan la. non Aly du yàq mais Jolof moom ci boppam moo am daal ay ñoo xam ne souvent message bi ñu véhiculé du message buy defar. ñan ñoo koy véhiculé du ay anandoom certainement. oui du ay anandoom parce que ku ànd ak Aly xanaa doo ko fakkatal du ma la jiital par di leen fakkatal. mais waaw yéen da ngeen ko xeex en tant que chargé de mission. waaw man moom déggoo li ma la wax sama chargé de mission bi lépp li nga xam ne Aly ko bëgg. wala buñ ci jógooy Aly am ci ndam ci la ñuy dox guddi du ci dox bëccëg que ça soit dans la banlieue que ça soit à Boulal loolu mooy sama mission. alors mais lan nga yaakaar ne tey jii moom la ñuy wax xëy na loo xam ne nekkul ci Aly Ngouille Ndiaye ba yenn jolof yi xëy na am nuñ koy xoolee. loolu moom dégg ma ko. loolu moom dégg ma ko Aly am lu ñu ci wax ci moom loo xam ne nekkul ci moom. xaw ma ko ci moom parce que dañuy véhiculer certaines informations. loolu moo tax peut-être ban information. c'est-à-dire des informations fausses mooy Aly par exemple. tey su ma sañoon kat dama ànd ak moom parce que Aly nangam loolu laa foofu laay waxee mais Aly ci boppam. Aly nangam c'est-à-dire. bon xam nga rek politique moom moo mel noonu parce que politique moom képp ku taxaw ci langue politique yi da nga am wujju da nga am ñoo xam ne dañ la bëgg dana am ñoo xam ne du ñu am sa ànd ak yow ci àdduna ñooñu nag duñ mën a wax loo xam ne yow moo lay arrangé loolu moom politique moo bindoo noonu. donc foofu laay waxee man. alors naka yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye naka ngeen mën a def ba askanu Jolof gën a xam kan mooy Aly Ngouille Ndiaye kon ba gëm politique am. loolu ko yomb na. Aly moom neex naa présente bu yëpp mel na res paaka du ci am yoon Aly moom Jolof neex na ba présente ndax mu ngi fay liggéey avant muy nekk ministre sax dooleem da ko daan yóbbu foofa rawatina nag bi mu nekk ministre bu am ay yenn ndomu tànk lu mu am Jolof la ko yóbbu Jolof la ko def donc kooku ku mel noonu wane ay mbiram. day yomb Boulal day yomb Jolof parce que nag Aly léppam Jolof la. alors mbokk yi yéen a ngi seen émission pencum Jolof ñu ànd ceeg Mouhamadou Ndiaye nekk njiital mouvement Jolof vision développement nekk tamit nag chargé de mission bu ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye alors sëñ bi Ndiaye tey jii bu ñu waxee loolu lépp Boulal ci boppam tey gis nga commune bi ni nga xam ne moom lay doxee alors Aboubacry Sow moom itam toogoon na fi nga toog nii tey seen émission pencum Jolof alors tey jii boo doon xool commune bi ak ni muy doxee ndax yaakaar nga ne mën na koo raw par rapport ak moyen commune bi. waaw Aboubacry nag maa ngi au passage di ko nuyu nekk sama mag nekk koo xam ne dañuy jokkoo du ci bëree du ci umpante di waxtaan. la preuve parrainage bi ma demee keroog rek à Boulal woo na ma yónni ni ci man jox ma ay feuilles dama daal sama sañoon nga jàpp ci bala ngaa dem ma def lu mel noonu ci biir Boulal samay mbokk ak yooyu defal ko quelques fiches ma jox ko kon nag daal sama xarit la sama grand la daal mi ngi liggéey it Boulal waaye nag li nga wax léegi rek. xalam ko moom moo dajut suuf waaw. alors maanaam liggéey bi nga xam ne war na ko def dëgg ci commune bi des na. xam nga Sénégal moom duñ doyal waaye daal vraiment mi ngi. mais le minimum par exemple. non le minimum moom yee parce que à Boulal booy xool vraiment mi ngi liggéey Aboubacry gis naa mi ngi jéem. commune boo xam ne daanaka foyer sax amu ko ndaw ñi fu ñuy léeg-léeg seen xumbuteef yooyu dañuy tambaambaaloo yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ni ma nga fa alors bu boobaa mbaa ñi lay déglu tey Boulal biir Jolof duñ ne xëy na dañoo ànd seen way politique yi di def fàtte askan wi seen bëgg-bëgg. non man doxee ma noonu te yaakaar naa ne waa Boulal xam nañu ma suffisamment ma xam ne man du ma wax lu ma gëmul benn waaye daal xam naa ne diirab ma fa nekk mu ngi def ay jéego yi nag ñu ngi koy def waaye nag mën naa gën a bar mën naa gën a dolleeku. ci mel ni yan nga ko doon xaar exactement wala yow ci yoo xam ne xëy na mën nga cee feggoo moom ngir ngeen suqali ko ci commune bi. waaw gën a defar daal Boulal rek. dans un cadre général le développement de Boulal le développement de Boulal nag du Aboubacry rek moo koy def man mii daf ma ci war a jàpp keneen koo xam ne doomu Boulal la war a jàpp extra Boulal dem ci kanam waaye Boulal tey booy xool dafa nekk commune boo xam ne vraiment une jeune commune boo xam ne lu bëree war nañ ko mën a def mais daal Aboubacry daal mi ngi jéem moo desul wala xam-xam bi moo des. non xam-xam bi mi ngi fa loolu moom kuy waxal yàlla Aboubacry am na xam-xamu defar Boulal. ñu ne tey sañ nga wax ne ñi ñuy déglu ne commune bu Boulal bokk na ci commune yi gën a développé. bon mi ngi ci voie de développement je peux dire commune Boulal moom mi ngi ci voie de développement mi ngi dana ñëw avec le temps parce que l'homme en quelque sorte moom acteur de développement la xam naa ko
parce que liggéey naa fi muy liggéey te moom yóbbuma fa ma dem fa gañe fa ay affaire ay marché ba liggéey ba door a xam ne fii lay liggéey ba xam fa moom taxawaayam foofu donc xam-xam boobu muy def ci kii nag bu ko defee bulal suñu borom mën nañoo dimbali ba mu bulal développé waaye nag il faut nit ñi am tuuti patience te xaw a tey daal ci kanam xëy na yàlla dana indi lépp daal. patience mooy ba mu nekkee commune rurale ba tey mu nekk commune rurale tey jilee góor gi Kelly Sadio Ka jiite woon ko tey ji ki nga xam ne mooy Aboubacry jiite ko nga yaakaar ne ba tey mi ngi ci yoon yokkute. oui mi ngi ci yoon yokkute sans tourner trop autour du pot moom mi ngi ci yoon yokkute. xëy na li ma la wax rek les moyens ne sont pas au rendez-vous mais daal franchement daal gis naa ne daal tegul na ci yoonu yokkute. alors mais ndax mën nañu xaar Mouhamadou Ndiaye ci local mu nekk candidat 2019 pourquoi pas. waaw ah lépp yëpp daal mën naa nekk waaye fi mu nekk nii daal moom li ma xam ba gëm ko mooy le développement de Boulal moo ma ñor. alors boo ne mën naa nekk kon sañ nga ko. ah sañ naa ko man Boulal yi itam Jolof ci boppam tey bu ñu ko doon séddale dañuy jox part bu rëy ndax sama maam nag fa la ne waa ka Touré Mbab Nguy la tey yi Jolof bu ñu ko doon séddale dañuy jox sama wàll muy yëm Jolof kenn ñu ma ko séddale te lekk ko joxuma sama wàll kon nag tey lu ma bëgg ci Jolof war naa ko mën a laaj fa laa dëkk fa laa fekk baax te it waa Jolof yëpp wuñ ma. mi Boulal tey jii nga yaakaar boo doon ba nekk candidat du am ñu ne fan la ko teg moom Mouhamadou Ndiaye. waaw nekk candidat moom amaguñu intention bi waaye buñ ko ba suñu amoon intention bi dañ ko def ndax daal li ma la wax léegi ci gàttal Boulal la ñu am développement Boulal la ñu tax a jóg te puis Jolof fa laa bokk te kenn du seddoo Jolof te indiloo ma sama wàll ndax it sama maam ak sama baay ak ñëpp fa lañ dëkkoon. alors Aly Ngouille bu la defee chargé de mission par rapport ak représentativité bi nga am au niveau de la banlieue de Dakar la wala au niveau de Boulal. ñaar yëpp bu dee Boulal moom yaakaar naa am fa représentativité bëri. si Boulal am na fa représentativité. Boulal sax la preuve les fiches de parrainage sont là. yow am nga loo ci remplir lu bëree bëri. waay am na diirab ma fa nekk damay doon remplir photocopie yaa ngi nii devant moi. pourtant maire bi la ñuy jàpp ne xëy na moom moo def lépp. waaw mais man damay remplir jox ko parce que moom mooy kilifa gi moom la fa yàlla teg parce que it nit bu fekkee ne da nga bëgg a noppalu da ngay nangu dogal suñu borom ka fa yàlla teg nga xam ne kii la fa yàlla teg jóge gu fi nga ànd ak moom collaboré ak moom. ak ku mel ne Koylel dañuy collaboré Koylel Sow ak ñeneen daal. mais lu mën a nekk la sa candidature 2019 bu boobaa dañ wax ne candidature prématurée lan la fa def loo xam ne li tey dana bëgg mu laaj nañ jox leen ma commune bi ngeen ma doxal ko. non man laajuguma commune man moom amaguma intention boobu nee naa la bés bu ma amee intention bi je ferai une déclaration solennelle pour wax leen ne candidat à la mairie de Boulal la mais pour le moment samay jéego ak ndomba tànk bi nga xam ne tey jii Ali takkal na ma ko mooy doxal ko tout ce qui est développement de manière générale dans le Jolof ak Boulal donc man ci loolu lay dox nii fi mu nekk nii fexe ba Jolof naat fexe ba Ali fu mu mënta taxaw ma taxawal ko fa fu mu mënta dem mu yónni ma fa debal ko fa waxal leen wane les réalisations du président Macky Sall pour waa Jolof gën a takku ñu bañ leen a man ci échéance yi nga xam ne ñu mën nañ jóg. alors kon Mouhamadou Ndiaye ànd na ci bilan kii di Aboubacry Sow. oui ànd naa ci parce que mooy sama maire te moo ma ngay liggéey ci Boulal te man kuy def Boulal donte da nga yëkkati xeer jël ko ci place bi def ko ci place bi rek man yaa ngi may liggéeyal ndax Boulal laa am su ma sañoon Boulal lay nekk comme Paris te moom li ma la wax léegi moom la fa yàlla teg ma ngay doxal ni mu mënee te fu doxalu ko Daara doxalu ko Linguère mais biir Boulal la koy dox kon man dama sans concerne. alors mais sa mission en tant que chargé de mission bokk na ci kenn koo xam ne kii moom yéen a àndoon ci langue ak ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye di honorable député Adama Sow du ñàkk ne xam nga ko fan yi ñu génn def na déclaration na day leem ànd ak Samba Ndiobène Ka directeur général bu SAED ndax bu boobaa doon ne perte bu mag la yéen ñu ànd ak Aly Ngouille Ndiaye. non perte amagu fi perte amut xam nga lu tax perte amut mooy bis yoon wax ko sama militants yi may nekk ak fii leen à l'heure actuelle benn combat rek moo am la réélection du président Macky Sall au premier tour en 2019 ñooñu nga tudd loonu ci loolu Adama Sow xam nga ko. Adama Sow jotuma ko miin mais dégg naa ko xaw ma ko. am na ñaari mandat assemblée nationale. waaw man gis nañ ni daal assemblée waaye taxut ni maa moom ñu miinante boobu te jàpp naa ne it ku mën di àndal it day Macky Sall lay liggéeyal
parce que fi mu nekk nii nag coow li mooy Macky Sall jëlaat réew mi au premier tour képp kuy liggéey ci loolu ngay war a liggéey. alors mais àndam ba si yàgg mu jógewaat fa dem ci keneen koo xam ne moom itam responsable APR la loolu wàññiwul dara. non wàññiwul dara li ma la wax léegi rek ñaari casquette lay sol casquette liggéey fexe Jolof naat ñaareel bi mooy liggéey pour le président Macky Sall faluwaat en 2019 au premier tour yi ñaar rek lay liggéey Ali lii lay liggéey keneen ko mën a tudd lii lay liggéey ci biir Jolof. alors Samba Ndiobène Ka directeur général bu SAED yéen a bokk seen boolal ndax fa la bàyyam dëkk fa la cosaanu moom itam alors tey jii taxawaayam ndax da nga jàpp ne tendance la diggante moog le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. bon du tendance parce que man rencontré nañ ko maag Ali il y a de cela 15 jours ci deseen yaayam. ñaan dëkk moom bu amee yéen policiers yéen ñëppay daje. loolu kay ak yeneen. circonstances yi moom mënoo leen woon ñàkk a daje. ak yeneen te it Samba ma nekk man ku ma xam ndax Samba maa ko yar. Samba Ndiobène yaa ko yar. maa ko yar ku ko xam laa Samba bokk nañ ci ma gën a xam ci Jolof ci liggéey. mais lu tax mënoo ko woon a jàppale ci wàllu politique am. dafa bokkul parce que Samba dama ko yar mu nekk sama rakk mu nekkee sama rakk it mu jox ma cër boobu man tam ma koy delloo. Samba bokk na ci ay teranga yi mu njëkk am ci àdduna Samba ma ko defal maa ngi fàttaliku Samba bokk na ci ñi ma njëkk a jox suukaru koor indil ma ko Samba fu mu ma gis cër la may jox Samba wax naa leen ne ba àdduna tukki man baat bu ñaaw du jóge ci man jëm ci Samba bien que politique la donc lu ma mën mooy di ko ñaanal yàlla teg ko sama place rek mu itam moo fexe mu delloo ma place grand bi. alors mais Anta mën nga doon médiateur kon ci diggante bi vous êtes la personne la mieux placée au moins tey pour nga dox ci diggante bi mu gën a ratax politiquement. non diggante bi ratax na parce que ñoom ñaar ñëpp. ci wàllu politique non bokkuñ gis-gis quand même. waaw ci wàllu politique presque ñoo bokk gis-gis parce que bokk gis-gis mooy Macky Sall la ñuy liggéey Samba Macky Sall lay liggéeyal Ali Macky Sall lay liggéey si aujourd'hui Macky perd les élections Ali dootu exister wala bon entre guillemets Samba la même chose. parce que nag Macky Sall yëf yi Macky Sall nag donc ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal pour mu am victoire éclatante au niveau du Jolof. alors bu fekkee ne amul benn tànnal bu ci am pourquoi pas en 2014 bi ngeen def local yi Kelle Sadio Ka mu jiite woon mais pourquoi ngeen jàppale ko kon mu rempli woon mais da ngeen ko faa jëlee. waaw loolu nag xam nga population moo koy décidé du man population mooy décidé ne kii lañ bëgg mu jiite ñu yor seen i carte xam. Aboubacry Sow bokk ci yéen jàppale wu leen ko non. bokk ci ñun mooy. jàppale wu leen ko ci local 2014 yow Aly Ngouille Ndiaye pour ngeen jëlee fi ki nga xam ne kii mooy Kelle Sadio Ka. non ñun jàppale wuñ kenn pour jëlee ko ñun daal ñi ngi Jolof képp koo xam ne yaakaar nañ ne kii bu ñu ko tegee mu liggéeyal waa Jolof ñun kooku la ñuy àndal Samba mi ngay wax nii ak Ali seen diggante dara nekku ci. donc non politiquement bokkuñ gis-gis loolu boo ko waxee sax ñi ñuy déglu danañ wax ne gan. waaw xam nga politique. wala ñu ne la est-ce que xam nga Jolof. waaw xam naa Jolof bu baax a baax xam nga politique moom sa néeg bi nga fanaan ak sa jabar ak say doom sax bokk lañ gis-gis sax nag politique langue wu rëy na waaye nit ñi ni ñuy percevoir diggante Samba ak Ali nekkul noonu donc naa fi y a une semaine Samba ne Ali lu ma lay yéene yàlla naa fa jiitu waat ko te xam naa Samba xam naa dëgëre gëm-gëmu Samba Ndiobène xam naa ko bu baax a baax Samba am na ngëm au moins loolu lu ma xam la te man ko waat Ali également delloo ko wax yu mel noonu ñëw bulal yaa de cela une semaine sol dàllam nuy ji bàyyi Samba bala moo génn dëkk ba donc loolu noonu Ali def ko Samba ak Ali donc dara mënut a de langue politique nag mën nga am divergence ku ci nekk am loo noo gisee. ndax mën nga da nga ci dox wala en tant que comme koo xam ne kii nee nga yaa ko yar. non man ci loolu laa mos a doy Samba bu ma ko gis naa ko jox cëram. def nga ci ay jéego ay mission. non mosu honnêtement mosuma ci def ay jéego. wala ci yëbalul xëy na boo demee mën naa lañ cee mere. non amul sax luñ ci mën a dox ak luñ ci mënul dox parce que xam naa ne diggante bi ñagas googu nit ñi wax yàqkat yi ñu ngi ci parce que Samba keroog dégg naa ko sax mu ne am na ñoo xam ne bu diggante bi defaroo dootuñu am dépense donc am na ci ñoo xam ne dañuy yàq waaye Ali it xam naa ko xam bu wér gën Ali amul kenn ku ñëwee ñëw ci bureau wala ci këram ngeen tëju ci ay 4 murs nga koy wax Samba nangam sanga naam Ali di la bàyyi ngay dem ci loolu donc yaakaar naa ne ñoom ñaar seen taxawaay Jolof benn lay doon ndax ñoom ñaar ñëpp li ma la wax mooy Macky Sall la ñuy liggéeyal au niveau du Jolof wuute nag mën naa am ci gisin
waaye nag yàgg-yàgg ku ci nekk Macky Sall mooy sotti. alors li ñu cëriloon ci ay simil xam naa li ci des bëriwul mais tey jii danañ wax développement Jolof entrepreneur nga yaa ngi ci liggéey yu mag a mag entreprise yu mag a mag ci Ndakaaru mais bu boobaa dañ ne waa Jolof ñoom itam lan ngay xaar ci ñoom itam ci entreprise yooyu la wala nga leen mën a xelal ci développement bi. waaw le développement moom ku ci nekk day jàpp pour mu développer. man damay am xam-xamu tabax keneen am xam-xamu indi plan keneen am xam-xamu indi béton extra donc le développement dafa nekk affaire boo xam ne dañ koy def de manière collective man li ma xalaat maa ngi ci te nee naa la ci njëlbeen la am na loo xam ne maa ngi koy nas. am nga projet de développement foofu. am naa projet de développement bu wér a wér boo xam ne maa ngi koy nas te it yaakaar naa balaa yàgg dana sotti. mu jëm ci ban fànn développement ci wàllu càmm wàllu mbay wala infrastructure tabax yoon. am na ay partenaires yoo xam ne maa ngi waxtaan ak ñoom di leen won bulal ñu am yooyu ay mébét yoo xam ne ñu ngi koy def yaakaar ko dañ ko def balaa yàgg affaire bi avancé na waaye daal xam nga dama nekk di ko xam ne du ma bëgg lu ci mel naan parce que ñi nga xam ne dañuy déglu bulal dañ la ay la yow na kon ay partenaires ñu ngi waaj ñëw nan ñaanal gan Mouhamadou Ndiaye mu ñu yegg ak jàmm. waaw Mouhamadou Ndiaye nañu ko ñaanal rek xam nañ ni Mouhamadou tey moom bu sañoon tey partenaires yi ñëw tey ñu indi leen bulal tey mu def promesse politique waaye wax go fi de. dama promesse politique dama bañ sama làmmiñ jiitu ma tamit gor su nekk day sàmmonte ak moromi gorom tey su ma waxoon ci rajo bii na nangam dana am alors na may waaxoo bulal dugg ci kër yi di toog ak ñoom ci grand place yi su amut mën naa am gàcc moo tax en général je me réserve de faire certaines déclarations prématurées waaye daal xam naa ne bu ma suñu borom dimbali am na ay partenaires. yoo xam ne ci wan fan lañuy yëngu. développé rek développement dafa de manière générale te développement nag dafa vaste waaw. Bulal a ngi nii c'est un village c'est une petite commune soxla na lii ku ma ci jàppale ma dem ñu ne ñoom dañu koy def dañuy def kii dañuy def. exposé nga ko ay partenaires bañ ne taxaw pas plus tard que 3 jours ou 2 jours wallahi lazim toog naa ko ay nit ay partenaires ñu am lu ñu ma promettre à Bulal. ay partenaires étrangers pardon yoo xam ne dañoo am fii seen ay représentants yu fi nekk moo xam représentants yi. ñoo amoon lu ñu bëgg ci man itam ma amoon lu ma leen sas ne leen boo defaree lii ma dox ci lii extra lépp nag jëm ci développement Bulal. alors mais entrepreneur nga mais xam nga ne xëy na infrastructure lu tumuranke la lu rafle Jolof la lu ko waral. waaw mais mi ngi ñëw Jolof moom ku ko xamoon yaa de la 7 ans avant Macky Sall jël réew mi boo xoolaatee Jolof nii xam nga ne infrastructure yi commencé na tax. infrastructure ban moo fa amagum mbokki. bari na Jolof le développement di Jolof boo xoolee tey xam nga ne mi ngi ci yoon di ñëw. en tout cas gox booba laal dinaa la wax ne xëy na lu ngeen fa def ak lu nga xam ne moom ngeen fa xaw a yéex a def. bari lu ñu def Jolof bu njëkk da ngay dem village doo fa gis ay làmp bëgg a jóge ci beneen village dem ci beneen village doo am yoon Jolof bari woon. ba tey ma nga fa. non mais wàññeeku na par rapport ak bi le président Macky Sall jëlee réew mi Jolof fi ñu ko fekkoon ak fi ñu ko yóbbu changé na lu bare tey kuy waxal yàlla dëkk Jolof xam Jolof da nga xam ne vraiment Jolof am na ay jëru yu fa président def. donc loolu nag kon tax parrainage bi xëy na opposition bi sax la gars yi gën a jox ba bu fekkee ne sax yéen yaakaar ngeen ne da ngeen am ay millions donte ne laaj leen ay millions signature. non parrainage bi moom vraiment. opposition bi de naa ne dañuy caaxaan nii rek mais parrainage bi commencé nañ ko te ñu ngi gis muy déroulé man y a de cela 2 semaines dem naa fii mairie Pikine ñu réunion xool suñu tolluwaay ci parrainage bi ak ban taxawaay lañ ciy def naa ko également à Bulal gis naa ni muy demee donc parrainage bi ñun amuñu ci benn inquiétude peut-être que gars yi nekk ci opposition bi te mu ñoo dajal li ñu leen sos ñoom ñooy am inquiétude ak tiit. xëy na kay bu ngeen ko jaarale woon ci yoon rek mais gis nga barki Demba Ndiaye Ousmane Sonko di ŋàññi la ngeen bëgg a def waajuram wu jigéen vraiment dem sax ban joxoon ci baaraam tuuma Aly Ngouille Ndiaye xam-xamam ci wàllu administration foo xam ne fi waru fa intervenir mu fay wax. voilà loolu ba nga ko déggee xaw nga xeeb sa bopp yéen en tant que vraiment ñu ànd ak moom. non xeeb ma sama bopp sax bi ma ko déggee xam naa ne koo nga tudd muy Ousmane Sonko il est de mauvaise foi excusez-moi du terme parce que am na loo xam ne déclaration xam ne soo koy def. pour nit ñi teg bëtu yërmande ci yow da nga aspirer à être le président de la République du Sénégal déjà man du ma la nawloo honnêtement ba pare Ousmane Sonko gars yi dañuy wax ni coow li mais Ousmane Sonko man defe naa ne
tak la mboob la li ñuy wax ci Jolof parce que koo xam ne tey amul base politique benn aucune expérience étatique. mais est-ce que li ngay wax yaa ngi koy seetlu Ousmane Sonko amul base politique amul expérience politique inspecteur des impôts domaine ñu ngeen dàq ko. Ousmane Sonko amul base politique. am na fu mu dëkk nag ku ci nekk am na fu mu dëkk mais Ousmane Sonko amul benn base politique Ousmane Sonko n'a aucune expérience étatique. je pèse bien mes mots. inspecteur des impôts domaine bi mu doonoon. inspecteur des impôts et domaine bi moo ko ay nit fa nekk woon da leen ëpp coow rek mais Ousmane Sonko ñu bari xam nañ ko xam jaar-jaaram extra donc dafa ëpp coow rek nga may ma rendre hommage Bruno Diatta ñu fi jógee tey mu nekk nit koo xam ne modèle la ci képp koo xam ne da nga nekk ci réew mi am yenn ndomb tànk yoo xam ne da nga ko bëgg ngay sàlloo muñ ak noppi ak denc secret. alors xam naa ne ci loolu lañ naroon a jëm Ali Salah moom itam mi nga xam ne mosoon a nekk maire Daara Djibo Ka ñoom ñëpp xam naa ne boo leen miinu tamit dégg nga leen ñoom ñëpp génn nañu àdduna kon ñu ngi leen ñaanal yàlla xale laa leen jàll. amiin merci beaucoup di la gërëm yow mi ci sa taxawaay di la ñaanal fi ngeen bëgg a egg yàlla nga suñu borom egg ci barke Cheikh Khadim. lii rëy na ci man nga déplacé ñëw jël ma ni interview ma gars yi xam kan mooy Mama Ndiaye xam ay ambition am taxawaayam ci gannaaw Aly Ngouille loolu rëy na ci man maa la ci sant te ci ñaanal ñëpp ñi nga xam ne say collaborateurs yi incha allah. alors ñuy xaar daal Mama Ndiaye ci Bulal. waaw Mama Ndiaye moom fi mu nekk nii sax bu yàlla defee jàmm fii ak semaine day demaat Bulal. parce que man xaalis sax bu ko amee Bulal laa koy lekkee. ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax mu nekkoon seen émission pencum Jolof ñu àndoon ceek Mouhamadou Ndiaye ñu gën ko xamee ci Mama Ndiaye moom lay nag mooy njiital mouvement bi ñu rek daal di duppee Jolof Vision Développement nekk tamit chargé de mission bu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye jiite mboolem Jolof yi nga xam ni ñi ngi ci banlieue bi waaye ñi nga xam ci dañoo ànd ak Aly Ngouille Ndiaye jaar na leeral mbokk yi ñu gërëm leen sant leen gërëm waa Ferlo FM ci déglu bi ñu doon déglu gërëm www.jolofactu.com Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi gërëm Maodo Thiam mi nekkoon ci technique bi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sakku si yéen di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm welli makaje jamraru titima madina jula yanade muhammadu rasulu allah umar yo mayre umar yo mo de gembere umar yo mo de gira umar yo mo bajala umar yo mo waytela Samba Demba Ali Mokhtar Seydou Boubou Niang kodo suba ko jonguro nange hoore Alhaji Oumar Jole Makay Madina Alhaji dogi Safa dogi Marwa welli makaje jamraru titima Madina Jule yanade Muhammadu Rasulu Allah Mario mo de gira Mario mo bajala Mario mo